alhamdulillahi rabbil alamin kay mbokk yi ñu ngi nuyu mbokki Sénégal di nuyu mbokki àdduna bi yépp fépp fu waay nekk di dégg sunu kàllaam rek ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi di nuyu àdduna bi yépp sëriñ Fallou Sène borom jinne yi ñëpp gën maa xam ci jamonoy kaan bi maanaam coupe d'Afrique bi tey nag damaa ñëwoon ngir indi ay leeral ci wàll li nga xamante ni moo di wàllu faj ak demee nekk ñaan ak yooyu ndax mu mel ni jamono jii li ci sóobu dafa bari trop te am na ci ñoo xam ne dañ cee dugg ngir wut xaalis waaye yàlla mayu leen xam-xam doon nañu ko ci maam doon nañu ko ci baay tey nag ma ñëwoon nag indi leen ay leeral ay tomb yu baree bari ci wàllu faj ak wàllu ñaan ak li nga xam ne moom la sëriñ yi jógtee muy wàllu gisaane seet listixaar te mbokk yi mu mel ni sama mbokki sëriñ si dañ cee xaw a réere mbir ndax seet ak gisaane ak listixaar dafa bokkut ndax léeg-léeg da ngay ñëw ci nit ne ko damaa bëgg nga xool am samay mbir mu jekk-jekk da ngaa am rab wala nga amee cat wala da nga amee jinne mbokk yi damay wax ne nit balaa nga koy mën a faj da ngaa xam dëgg lan mooy jàngoroom ndax kat médecin bu xamul sa jàngoro du la mën a faj man nag sëriñ Fallou Sène borom jinne yi dafa am doxin bu may dox te doxin boobu dama cee wuuteeg sëriñ su baree bari mooy sama seet du ma xoolu neex doomu aadama ma di ko wax déedéet damay xool ba mu leer ma wax la man dama lay xoolal ba wax la waxtu yu ngay faatu soo bëggee ndax seet dafa nekk loo xam ne dama ko doon samay waajur wu góor ak wu jigéen àdduna ñëpp ma xam lu ma leen mës a wax rek te ngeen seen bët dafa am ñoo xam ne nit ñi ñett façon lañ ba ñeent ñii seen rawaan dafa nekk ci ndox ñii seen rawaan nekk sawara ñii seen rawaan nekk suuf ñii seen rawaan nekk ngelaw rawaan nag boo diggee ñu koy wax sëriñ si bari naan rawaan mais xamuñ lan mooy rawaan su ma koy misaal tey mën naa ko misaal ci diggante doomu aadama ak takk ndeeram mu ngi mel ni maanaam nit kuñ copier ngay dox foo jëm mu topp la boo toogee mu toog boo tëddee mu tëdd booy lekk muy lekk loolu mooy rawaan bi nga xam nag su ko doomu aadama bi amee daf ko yàqal bokk na ci rawaanu safara boo ko yoree mbokk mi te xamoo ko mën ngay naasawu ci erreur ci lu baree bari ndaxte léeg-léeg mu lay xiirtal ci lu ci mel ni tux wala naan sàngara wala ngay def ay dégâts yoo xamante ni kenn du ko xam bu ko defee ñi naan kii dafa reewal nangam sax fekk di mu noonu déedéet rab bi nga àndal moo nekk rab bu soxor di la manipuler ngay dugg ci yenn yi kon képp koo xamante ni amee nga rawaan ñu xoolal ba yàlla dogal wax la sa rawaan ni mu mel ak sa sarax boo ko defee incha allah rabbi jërul ngay ñaan ci jàmbur ngay dëkk ala kulli ali moo tax ma wax sànq samay biir wax ma ne man xooluma lu neex doomu aadama xooluma xaalis bi ñu may jox ndax bu dee xaalis rek yàlla suñu borom mu ngi may teral waaye yàlla dafa wax ne donte dañ lay rey rek waxal dëgg moo tax ma damaa wuteeg sëriñ su bare tey boo nekkoon bitim réew nga woo ma ne ma sëriñ Fallou Sène dama bëgg nga xoolal ma samay mbir ñu waxtaan ba déggoo nga dugalal ma crédit wala connexion ma war laa xoolal dama lay xoolal ba wax la bés bi ngay génn àdduna bu dee lu réer dama naan la diw moo ko jël bu dee kayit yooyu lijjanti dama naan la di nga ci jot wala doo ci jot bu dee tawat ji nekk ci yow sa wàllu yaram dama naan la tawat ji dana wér wala du wér bu dee wér dinaa la wax la koy faj bu dee sëriñ moo koy faj man la sëriñ moo koy faj bu dee docteur moo koy faj dama ca docteur man noonu laay doxee mbokk yi kon moo tax ma ne sëriñ dafa bari te bokkut jamono ji nag maanaam wàllu sëriñ nit ñi dañ ci dugg yàq goo xamante ni kéemaanu suñu borom la ci ñenn ñi ndax am na ñoo xam ne yow Olof Njaay di wax naan fa ndax doon taa ba tey boo fa àggee fekk fa tooy li fi maam ñi bàyyoon muy suñu cosaan de suñu aada kenn mënu ko yàq ba tey mu ngi fi waaye am na ci ñoo xam ne jamono jii maanaam mbir mi moo dëggal seen côté ñu dem dugg ca waaye may wax sénégalais yi ak àdduna bi fépp fu waay nekk dama bàyyi xel rek képp ku ci yëkkati sa xaalis di ko jox ab sëriñ mbokk mi na nga ko xoolaat ko na la kooku doy nga doo ko yëkkati sa alal jox ko ndax yow mi yëkkati sa alal di ko jox nit ki na nga def ba am ko moom sëriñ bi xamu ko de yow yaa ko xamul da nga koo lebi xamul da nga ko àbb xamul da ngaa jaay sa matériel jox ko kon may wax sama mbokk sëriñ ñi nga xam ne ñu nekk fii di naxaate
ngir yàlla ak jëmmi yonent bi nañ ko bàyyi te xam ne ala kulli alim juróom-ñaari mètre perkal rek moo lay topp booy faatu te guddi gu njëkk ci bàmmeel tar naa xalaat ma wax ne képp koo doo xalaat rek lu la neex defal. man nag Serigne Fallou Sène borom jinne yi ndamuwuma bàkkuma waaye ki ma doon laa xam ndax yàlla may na ma xam-xam may na ma baatin damay jàkkaarloo ak yow nga toog ma wax la lépp lu nekk ci yow bu dee tawat bu mu mën di doon bu ñu jàkkaarloo bu dee ko xam ne dafa dof wala rab jàpp ko wala seetaane jàpp ko boo ñëwee dama koy sekk nit dégg ci sensé maanaam léegi-léegi da ngay toog ma dindi ko sensé bu dee ko rab jàpp wala seetaane wala jinne man noonu laay doxee. damay dox ci wàllu alxuraan di dox ci wàllu sunguf di dox ci wàllu reen loolu lépp xam-xam la boo xam ne dama ko maîtriser doon na ko ci samay waajur am loo xam ne suñu borom moo ma ko may ndax damaa am cër ci ñaari côté bu dee ci côté bi yàlla suñu borom foofu sant nañ fi yàlla bu baax bu dee côté sama ñaari waajur sant naa fi yàlla bu baax a baax ndax bi ma duggee ci ak ñaan ba léegi mbindeef mësul ñëw si man wala la na ma Serigne Fallou ma ne ko Mbàkke mu ne ma la nga ma waxoon gisuma ci dara mësul am te képp koo xam te ni mës naa laa ñaanal te amul rek maa la ñaan nga woo ma ne ma Serigne Fallou la nga wax li nga wax amul. kon maa ngi wax sénégalais yi sarax bii may joxe nañ ko farataal te di ko def képp ku ko saxoo di ko def moo xam rawaan boo mën di yor moo xam rawaanu ngelaw moo xam rawaanu sawara saa borom dana saafara say mbir da nga gis say mbir ni muy doxee incha allah rabbi. mbokk yi sarax bi leen dong la fexeel bu wut lem ak tàndarma fanaanoo ko ñetti fan boo xëyee nga sarax ko ay taalibe bu loolu jàllee nga wut soow mu sedd ak galaas maanaam soow suukar galaas di ko saraxe chaque altine. mbokk yi maa ngi lay watal ci yàlla ak yonent bi boo ko defee une semaine laa la may di nga ma woo téléphone da nga sant yàlla bu baax a baax a baax su ma neexoon ma laaj ci lu baree bari waaye dama leen koy baax te yàlla rek tax. ndax fii li fi nekk bari na trop li fi nekk du xaaj jeex te yàlla suñu borom dafa wax ne diine da ngay laalante biir ndax lépp lu waay di mën a am ci àdduna booy dem fi nga koy bàyyi bu dee xaalis fi nga koy bàyyi bu dee xam-xam fi nga koy bàyyi doo ko yóbbaale. kon xam-xam bi la yàlla jox nga war ci dimbale doomu aadama yi ndax yàlla moo la ko jox te bu ko neexoon tey mu rocc ko jox ko sa morom kon meex Sénégal yëpp dañ bàyyi loolu xel bu loolu jàlleet ma dugg ci mbirum jinne ak rawaan. ndax mbokk yi nee naa jinne ñu bare ñu ngi dugg ci internet bi naan damaa am jinne wallaahi alazim amuñu jinne képp ku wóolu sa bopp nag man Serigne Fallou Sène borom jinne yi boo ñëwee toog ak man ma wala jinne nga jommi jomet mbokk mi yow may seetaan te naan da ngaa ami jinne boo ñëwee man Serigne Fallou Sène borom jinne yi ma wala jinne lu muy dundee ma wax la ko wax la jinne nu muy mel jinne naturel am ndigg li dafa sew karaw gi sëq bay buubu loolu mooy jinne naturel am loolu la karaw gi day sëq bay buubu ndigg li sew bu fekkee nag dafa soppiliku mën na dikke ngelaw mën na dikke oto mën na dikke xar mën na dikke fas mën na dikke lu ne kon mbokk yi jinne noonu la mën a doxe jinne bi nga xam ne mooy dugg ci yaramu doomu aadama nag maanaam di ko jaxase bokk na si jinne yéefar jinne yéefar néew na kum fàdd ñu faj la nga wér déedéet sëriñ boo mën dem day lekk sa xaalis waaye du ko faj jinne yéefar jinne bu jigéen it wax naa ko néew na lu muy jàpp di bàyyi maanaam mu fàdd nit ñu ñaan la mu wér néew na jinne bu góor moo la jàpp ñu ñaanal la mu deñ kon ñiy tëkkale jinne ak rab bokkut de jinne ak rab bokkut man nag képp ku jinne jàpp boo ñëwee su ma nee jàkk sa jë dinaa xam yow jinne la jàpp rab moo la jàpp man Serigne Fallou Sène noonu laay doxee su loolu jàllee ma ñëw ci wàllu sunguf ak ren léeg-léeg moytu ko sunguf bu ñu leen jox ngeen jël ko sangoo ko sunguf bu ñu leen jox ngeen jël ko naan ndax sunguf bi lay jëriñ mooy bi ngay dem ci àll bi dem wuti ko ndax ku ne xam na ne garab gu am dégg da koy nuyoo naam ñes bu dee garab gu amuti dégg da nga naan naam lay te garab mbokk mi yow muy dugg ci wàllu ñaan yaa tax may wax garab dafa am bés yoo koy wuti garab dafa am bés loo koy jëndee garab dafa am looy yóbbaale booy dem garab dafa am nooy toogee booy gas reen bi waa mbokk yii ne ku ko xamul bëgg a dugg ci faj ay tappale lalu na dañu waxante dëgg man samay wax du neex tappale moo baaxut lu ci mel ni ngeer sump kàdd
ngéejaan looro xay belewel ngeen moom la Saalum Sandi wax timin timin ba ci lay duur bii ngeen engagé ak wasosor te sëriñ su bëri sóobu nañ ci wasosor te billaahi wallaahi wal kitaab bi fukki sëriñ boo leen dajale wala téeméer sëriñ laaj leen njëriñu wasosor duñ ko xam duñ xam njëriñu wasosor kon naka ngay duggee ci sëriñ di ñaan ku képp ku ñëw ci yow rek nga ne ko jëlal sunguf sàngam ay waa ji mbokk mi nan ragal yàlla suñu borom nan xalaat ne bés penc dana ñëw li nga xam ne moom moo di belewel ngil ak xay ak looro man Serigne Fallou Sène borom jinne yi dama ci am fukki buntu ak juróom ñaa ci faj cat dinaa ci ubbi nit dinaa ci def tamit li nga xam ne moom moo di cangaay goo xam ne koo xamante ni da ngay lijjanti ay kayit mu të wala ngay tukk ñu lay wàññi wala nga tëye am doom wala nga nekk góor mënoo am soxna dama ko ci lijjanti man Serigne Fallou dama ko ci saafara ba ci xay dem na ba ci miimaa mi yi ngeen xam ne ñu baree bari xamuñu njëriñu miimaa ñoom jàpp ne miimaa moom da ngay ñëw rek toog rek féexlu déedéet miimaa lu bëri ay secret la waxoon naa ko ci jamonoy mbas mi miimaa mii ngeen xeeb moo gaaw ci coronavirus man Serigne Fallou Sène borom jinne yi maa ko wax miimaa képp koo xam ne yaa ngi ko jëfandikoo te di ko jëfandikoo nii ma lay waxee mbokk mi da nga mucc juróom-ñaari jàngoro yoo xamante nii jamono ji may wax nii tembe mu ngi sonal doomu aadama yi lu ci mel ni suukar diabète tension bopp bi metti kuy miir moo ci gaaw bu dee ci wàllu mbànt ba tey mbànt dañ ci faj góor goo xam ne da ngaa néew kàttan maanaam sant nga ne sa ngóor a mu ngi wàññeeku danañ ko faj ci mbànt reenu mbànt mooy it boo koy jënd dafa am loo koy nuyoo ak loo koy wax balaa nga ko jënd indi ko bu loolu jàlleen ma ñëw ci góor ñi nga xam ne dañuy fayoo seen awra xale yu góor yi di wéet di fayoo seen awra bëgg naa leen dimbale te yàlla tax ndax néew kàttan ñaari mbir da koy waral ba ñetti mbir léegoo léeg nga dem ci sëriñ mu ne la rab moo la jàpp jinne moo la jàpp ngay fooye sa awra damay wax ne néew kàttan li si njëkk mooy kuy fooyoo awraam parce que mbokk yi lii ni mu dëgëre nga jël ko teg ko sa awra di ci fooye ba dara génn bu yàggee sa sidit yi mooy dee da nga dem ba ngeen baal ma ci kàddu yi da nga dem ba boo tiimee sa soxna doo mën ci moom dara loolu mbokk yi képp ko koy def boo ñëwee ci man Serigne Fallou Sène secret bu ndaw laa lay jox nga bàyyi ko ala kulli haal dootu ko defati loolu day joxe néew kàttan deuxièmement bi mooy hémorroïde dina tee góor am doom dina tee jigéen am doom dana indi li nga xam ne moom moo di néew kàttan moom it képp ko ko yor boo ko fajut mën na laa jural sax nga maanaam nga néew kàttan deuxièmement bi mooy troisièmement bi mooy képp koo xam ne ni sa tubay yaa ngi koy bàyyi muy wàcc doo màggataale ngóora maanaam loolu xale yu góor yi xewal ñu koy wax xaw ma kiris koros képp koo xam ne yaa ngi koy def doo màggataale ngóora gis nga sunu maam yi géño lañ doon yor géño dañoo takk seen tubay ba si kaw moo tax macha allah loo ci gis kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax bu dee waa rab li bokk ci li gën a indi rab bokk na ci ngay lekk di comp di tuur suuf loolu day woo ay rab ñu bàyyi ko xel bu baax a baax deuxièmement bi mooy jigéen gu dul musóoru jigéen goo xam ne foo ko fekk yaa ngi def bopp ñan di sol ay cër yu gàtt dana joxe rab bu dee ci wàllu góor lekk bu noppi raxasuwoo maanaam fexe ba raay leen sa cër wala nga raay ab bant dana joxe rab